tey Balla taxawaayu Papa Double Less la taxaw. waaw xam ni def na li ko war parce que tamit kenn doon am ñàkk na mais te vraiment c'est commission boo xam ni ñaan yàlla yàlla may ñu dem te incha allah dinañ am ndam. noo gisee Sa Thiès. non man kii laa yërëm ci combat bi yërëmuma Sa Thiès man yërëmuma ko quoi parce que kii li mu war a def def na ko mais yàlla baax na te incha allah Ay, jambul, kulub at bukin.